déedéet bul nangu ku wuuteeg yow ci gis-gis kooku day wane sa suufee faaw nga nangu di wuuteeg gaay ak gis mënul ñàkk li am solo rek mooy kenn ku ci ne ci ñi nga xam ni ñoo am seeni gis-gis nañu la wax fi ñu ko teg léegi nag moom la mu gis ci bëtam ak la mu dégg bi mu ko dajalee nag ànd ak la muy xalaat ci xelam ak la mu am ci xam-xam moom loola xëy na mën na ko wax ba noppi nga gis ni xëy na dafa juum wala nga gis ni dafa xamul loolu du problème bi kay li ñuy bañ lenn rek la mooy mu wax gis-gis bi ba noppi fekk mu teg ko ci ay sos fekk mu teg ko ci ay fen fekk mu teg ko ci naafeq wala ci yéene bu sellul loolu la ñuy bañ en cas nag mu am gis-gis wax ko te wuuteeg yow kooka li ci am solo rek mooy nañ ko waxtaane vraiment ñi nga xam ne nag dañu wax ni Ousmane Sonko waru woon def grève de faim bi nga xam ne defaat na ko ni waru ko woon def man de ci ñi nga ànd ak ñooñu ci laa bokk man dama jàpp ni Ousmane Sonko grève de faim bii mu def lu ko gën a nekk njuumte amul. nuyu naa leen bu baax fan gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal li tax dafa leer te mu doon loo xam ni it li ëpp ci li tax ñun ñëpp mën nañ ko témoigner parce que fi la ñu fekk. li waral mu def grève de faim bi mooy ay militantam yoo xamante ni nii dañ leen jàpp ci jàppin woo xam ni tegul ci yoon loolu ñëpp xam nañ ko ku gis leneen yow la engagé bi ñu leen jàppee ba noppi dañ leen yóbbu denc leen ci dencin woo xam ni tegul ci yoon ak la ca aju yëpp ñoom ñu soxna yooyu dem ba gis ni lii kat lenn rek la ñu am ñoom pour combattre ko te mooy grève de la faim ñu sóobu ci mais soxna yooyu ay patriote lañ ñoom ay militante Ousmane Sonko lañu ñoom seen leader mooy Ousmane Sonko moom lañu doon xeexle ba loola tege seen kaw léegi nag Ousmane Sonko moom la muy gis peut-être mooy ñii kat kon mënuñu dugg ci lii ñu nekk te sama jëmm tax ñu dem ba ñu arrêté leen ci dugal leen ci kaso ci lu tegul ci yoon ba ñu dund situation bi ñu nekk ba tax ñu jël li nga xam ne tey moom la ñu am utiliser ko muy grève de faim man ma nekk hôpital di lekk ka naan loolu ñoom nuñ koy gisee loolu ñoom seeni mbokk nan lañ koy gisee loolu xëy na moom ci boppam Ousmane Sonko ban jeune la ciy am xëy na deretam la mu ciy yëg loolu du problème man li tax ma jàpp ni du problème mooy est-ce que tey soxna yooyu bi ñuy jug di sóobu ci combat patriotisme bi ñu doon def ngir seen réew est-ce que fekkul woon ñu am ci seen leader di Ousmane Sonko confiance bu mat sëkk lay tax ñu am pas-pas bi ñu amee mais boobu lañ ca am ci xam ak xàmmee loola da lay ni permettre même bu Ousmane Sonko ñëwul defaat grève de la faim bi bokk ko ñoom duñ ko meree man loolu laa gëm muy benn ñaareel bi tey Ousmane Sonko mi ngi tàmbali combat depuis kañ depuis ñaata at mi ngi nekk ci benn combat di ko combattre muy évoluer di développer sénégalais yi di ko ci fekk si simplement parce que li muy wax ak li muy jëf doy na sénégalais yi bi ci des mooy sénégalais yi am ay source yu leer yoo xam ni ci lañ teg jàpp giñ ko jàpp ak doyloo giñ ko doyloo mais ak wuy si gi ñu continuer di ko wuy si dañu am ñoom fu ñu ko teg fu leer naññi koo xam ni it gisoo loolu ba tey it sa affaire la mais ñoom am nañ fu ñu ko teg léegi nag combat boobu depuis des années ñu di ko mënee ba heure bii tey ba nga xam ni quelques mois ñoo ci des ànd ak contexte bi fi ñu toll li fi jaar lépp soo ko dajalee dafa bari mais rek ci weer yu mujj yi ba li ci am ci ñu wëlbatikuwaat génn ci ay étapes war a songaat yeneen étape 4 mois des ci xëy rek benn un bon jour ñu ni Ousmane Sonko dafa defaat grève de faim parce que grève de faim bi nga xam ni moom la njëkkoon def ko 35 jours gars yi dañ ci am taxawaay bu rëy mais aussi daj ci coono gu metti mais aussi am ci ay naqaru xol yu tar ngir tolluwaay bi nga xam ni Ousmane Sonko demoon na ba am ko ci wàllu santé tax tey mboolem ñi ko bëggoon mboolem ñi ko doon xeexal mboolem ñi nga xam ni tey ñoo nekkoon ci projet bi di ci rey seen bopp ngir gëm ni dañ ko war a réussir te ki nga xam ni moom moo nekk ki koy piloté jiite mbir mi kat mi ngi tey ci benn tolluwaay boo xam ne ci wér-gi-yaram doy na waar dafa tënkoon mboolem koo xam ni ci loolu nga nekkoon léegi nag bañ ca génnee gars yi sant yàlla
commencé aussi di songaat di demaat ci rythme bi nga xam ne moom la ñu amoon avant ñu yëg wér-gi-yaramam faiblesse am parce que tamit dafa doon lu am solo mbir tey fi ne boo demoon ci kër sibiru tey bu duggee ci kër sibiru bu duggee ci kër fekk fa papa yaay ak njaboot ga te ka nga xam ne moom mooy yor dundu kër ga soutien wu famille ba ka mu doon di bàyyi nga xam ne muy xëy di ko wuti di fay ndox courant di joxe dépense yi sibiru boobu su duggee ci biir kër gi gaa dëgg la ñun ñëpp a yam ñëpp duñu bëgg mu songu bàyyi mi nga xam ne moom mooy uti lay tax ñu am courant lay tax ñu am ndox lay tax ñu am dund donte dund doomu aadama wékkul ci doomu aadama mais toujours yàlla ci doomu aadama la koy jaarale tey sibiru boobu duñu bëgg mu laal bàyyi dañuy bëgg tey mu dem ca keneen ca njaboot ga ngir dafa am koo xam ne ci njaboot gi moom la ñuy tuddee soutien de famille moom mooy yor kër gi kooka nag moom yéene gu ñu yéene bu mu ko laal nekkul dañoo yéene mu laal keneen mais aussi moom itam mucc gum ci war a mucc mu war a laal keneen firiwul ni it dafa bëgg boppam wala gën a gëm boppam bàyyi ñeneen loolu rek xel da koy mën a rafetlu donte doo ca mën dara di nga ca mën dara mais logique la loolu moo waral gis nga ko président de la république day am protocole président de la république day am sécurité président de la république jot ci moom non dafa am fooy jaar parce que toujours pour réserver pour sécuriser le président de la république noonu lañ koy defee ci boo demee ci kilifa diine noonu lañ koy defee ci boo demee ci kilifa gum mën a doon toujours dañu war a fexe ba li ëpp ci liy indi ay ndog-ndog war a bañ a àgg ci moom ngir tey moom moo tax lépp di dox mais loolu logique la tey xiifal gi mu nekk di def moom moo dem ba àgg au niveau àgg ci di ko perdre connaissance kenn ku ne su ñun xanaa mës nga taxawu sa mag sa rak xëy na sa papa sa nijaay mu toll ci feebar bu metti am na lenn nat ci ay feebar soo ko yoree am na fu muy toll bu la attaqué mais da ngay ruube di dribbler li nga doon wax du yow mën nga cee maye mën nga cee nangu loo mayoon nit mën nga cee wàcc loo warta wàcc mën nga cee dige lu munta ne mais da ngay ruube loolu nag médecine dafa feeñal ni am na fu muy àgg ak yow lii dalay daal di dab ci feebar am na fu muy àgg ak yow lii daf lay dab yooya mu lay indil mu di la dab bokk na ca am na fu muy àgg ak yow da ngay perte sa conscience am na fu muy àgg ak yow dootoo xam ana yow ak kan dootoo xam li ngay def dootoo xam li ngay wax mais tolluwaay bi mu toll moo ko yóbbu ci xel mu jaxasoo ba di ko wax loolu ne lenn nat ca la muy wax génn mooy nañu ma génn ci hôpital bi yóbbuwaat ma si bi xotaan mais tey yu mel noonu dafa mën a ñàkk te li taxoon mu du am mooy mu bañoon dugg ci xiifal gi mu nekk beneen bi ci des tey mooy tey mi ngi toll ci ñu war a lijjanti fiche de parrainage yi mu war a jot te loola amul benn mbir boo xam ne la plupart mën nañ ko lijjanti dëgg-dëgg te ka war a tax ñu di ko lijjanti kooku xamatul ca la ñuy lijjanti dara mbir mooma sotteem du yomb te tey fi mu toll tey Ousmane Sonko daanaka li jot a génn démb te avocat am maître Ciré Clédor lii wax ko aussi ñu ci remercier Pape Alé Niang mu defaat ci ay yitte fi mu toll doy na waar ba mi ngi commencé jéggi dayo waaye léegi nag kooku bu ñu tollee ci war a lijjanti ay fiches de parrainage yu ko DGE war a jox DGE Ousmane Sonko am sañ-sañ pour ñëw jël ay fiisam ñoom li lay xamal ni xam nañ ne Ousmane Sonko am nañ ci sañ-sañ mooy bi ñu lànkee rek nanguwuñu recevoir mandataire am parce que bu ñu amoon sañ-sañ dinañ ko recevoir am luñ ko wax am luñ ko def donte sax ñoom fi mu ne lijjanteetuñ daray loi lijjanteetuñ danañ yoon mais bi ñu bëggul a recevoir rek ay defe ci ngay xam ni ñoom xam nañ ni comme waa ji ñëw am na dëgg mais loola ku ne xam na ne la koy lijjanti du ay caaxaan stratégie ca la bokk ànd doon benn ca la bokk surtout opposition bi nga xam ne tey ñoom ñoo waroon nekk jiite tey loolu te tey fi mu ne nii tey kenn ku ci ne yaa ngi jàpp ni Ousmane Sonko kat moom lee ko dal ñenn ñi jàpp ni baax na parce que daf ma arrangé ñenn ñi jàpp ni yàlla na ca dee parce que xëy na ñoom bu deewee gis nañ ni
tey ki tax mënuñu fexe ba fël moom la ña ca des jàpp ni ñoom seen yoon nekku ci ña ca des jàpp ni dëgg la suñu yoon ngi ci waaye au moment où actuellement ni amaguñ ci solution ñun mënuñu dem nekk suñu activité te li jaadu woon mooy ñëpp ànd doon benn say ñoom opposition bi te xam ne buñ ko deful kenn ku ne ci ñoom li nga bëgg du sotti du jàll buñ ko deful kenn ku ne ci ñoom li nga bëgg échec la ci lii di am nii day doon échec ci li nga yor vraiment waru woon am grève de faim bii mu def nii waru woon am man jàpp naa ni li muy yàq mooy ëpp li muy defar te ñi tax mu di ko def ñooñu même bu leen tàggu woon man jàpp naa ni du ko def vraiment dëgg la nag moo xam li tax mu di ko def au fond moom moo ko xam fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla defal ba beneen yoon incha allah.